الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لبؤت بالسفر. salaamaaleykum mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo di suivre li ci seen chaîne Ifada TV ñu leen di nuyu di leen ziar waaye di leen baalu àq te di leen baal ba léegi rek ñu woy ci programme màggal grand màggal de Touba 2021 tey nag ñu ñëw teew fii ci Daaray Kaamil nag boo leen ko déggee mooy lépp li nga xam ne jëm na rek ci ouvre Sëñ Touba baytim bind ak yéeni seen ñu ñëw rek nar a fas yéene nag dugg ci biir daara ji laajte rek ñi nga xam ne ñooy fidèles yi fi nga xam ne teew nañ fi rek nan la ñuy dundee mbégteem daara ji waaye te nan lañ jàngatee rek bindub Serigne Touba yi. ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله قديم عبد الله ku jullit yeeg mbokk taalibe yi ni comme ni ma leen ko waxoon ci njëlbéen ba rek ñu ngi fii ci biir Daaray Kaamil ñëw nag fekk fi ab sëñ bi maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay dolli ziar bu baax. fàttali ñu tur bi. sëñ Matar. sëñ Matar tey ñu gis la ne gis nañ ni da ngaa ñëwoon fii ci Daaray Kaamil ñëw rek ngir xool lépp li nga xamante ne jëm na ci œuvre sëñ bi ñu bëggoon a xam rek nan ngay dundee mbégte boobu. waaw maanaam mbirum sëñ Touba dafa nekk loo xam ne soxna si buñ ci dee wax fii la ñuy fanaan ndax maanaam sëñ bi defal nañu lépp. waaw te màggal gi day yokk ay ati at waaw gis naa ci sama bopp daal. gannaaw ba nga fi teewee ñëw nga visité nga ñu bëggoon a xam rek sëñ bi lan nga fi jàngat. waaw li ma fi jàngat maanaam dafa yéeme te chaque année day gën di yéeme rek di dem waaw maanaam daal sëñ bi daal liggéeyal nañu suñu lépp waaw liggéeyal nañu suñu lépp daal waaw. te fi ku fi ñëw tamit yokkute rek ngay gis waaw at yi ma fi ñëw yëpp yokkute laay gis waaw maanaam daal borom Touba liggéeyal nañu lépp ñun waaw. ma mbokk internet yi ba léegi rek ñu nekk fii ci Daaray Kaamil fekk fi rek suñu ab maman maa ngi lay ziar. maa ngi lay doole ziar bu baax a baax. Xadiwaad soxna Xadiwaad la. maman Xadi tey nga ñëw fii ci Daaray Kaamil ngir xool rek lépp li nga xamante ne Serigne Touba liggéeyal na ko ab réewam foog naa ni fekk nga ko fi ñu bëggoon a xam rek ban mbégte nga àndal. bég naa trop de moom ndax képp kuy murit taxaw ci Touba gi de sa xol sedd na guy wax dëgg yàlla di ñaanal Serigne Mountakha yàlla yàggal ko fi wéral ko. ba li mu bëgg a liggéeyal maam yàlla na ko yàlla jàppandal yombalal ko lépp ci barke Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. allahumma amiin maman ñu bëggoon a xam rek gannaaw ba nga ñëwee gis nga xool nga waaye te même bu dee mën nga liir nga ñu bëggoon a xam rek ban jàngat nga fi am. jàngat bi fa am xanaa xol bu sedd rek xol bu tooy rek ku fi ñëw moom sa xol sedd na guy wax dëgg yàlla Touba moom wax dëgg yàlla ku fi ñëw rek xol bu tooy nga fi nekk wax dëgg yàlla macha allah. am nga ci ay jàngat yoo jógoon ñu bëggoon xam rek yan jàngat nga jëlee ci li nga xamante ne moom la sëñ Touba bind. xanaa mu ne kontaan rek dama kontaan dama liir xam ne ak murit ak Tijaan yëpp benn lañ parce que ba ma duggee dama liir ci sëñ Babacar Si sëñ Touba ma xam ne murit ak Tijaan yëpp benn lañ ñi ñoo leen di nekk fii di lii rek waaye murit ak Tijaan yëpp benn la. ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi wax ñu rek ban mbégte la ñu àndal gannaaw ba ñëwee teew fii rek gis li nga xamante ne moom la Serigne Touba liggéey ñu ñëw fekk fi ab Serigne gi ñoo ngi lay ziar. waaw ñoo ngi leen di fay. nga fàttali ñu tur bi. sëñ Gora Ka lañ koy wax guy jógee ba Touba Guy Meew. sëñ Gora gannaaw nag ba nga dugg see fii ci Daaray Kaamil gis nga li nga xamante ne moom la fi Serigne Touba jëmbat ñu bëggoon a xam rek ban mbégte nga àndal. xanaa di ci ànd ak xol bu sedd guy rek di xam ne Serigne Touba amul morom di wax saa su ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba
képp ku nekk si waxuma Sénégal adduna war ngaa wax jërëjëf sëñ Touba ndax defal nañu loo xam ni fii ma tax di wax yow de sama xol ànd nag mbégte boo xam ni mënuma sax wax Serigne Touba daal yàlla na ko yàlla fayal la ñuy ñaan di ñaan képp ku fi teew yàlla na la yàlla defal nga teew fi ay ati di wax jërëjëf Serigne Touba rek ànd nañu mbégte bu baax a baax di leen ñaanal bu baax a baax yéen ñi soxna yi di leen ñaanal ngeen teewoo koy déwén. allahuma amin sëñ bi ñu lay laaj it ginnaaw ba nga dugg nga ci saal yi liir nga xool nga am na loo xam ne jàngat nga ko fa am na ay jàng nga fa lu bëri ñu bëggoon a xam rek boo ñu mënee wax quelque rek ci li nga xamante ne jot nga ko faa jàpp. waaw li ma fa jot a jàpp mooy mu duggee siyaar ci barabu sëñ bi saa su ne rek sëñ Touba dañuy wan boppam nga xam ne saa su ne rek sëñ Touba mi ngi ni wan boppam ndax an mu jot rek mbooloo mi gën a takku gën a yokk wax dëgg fa yàlla moom daal sëñ Touba daal mbiram am na commencement mu yamukaay waaw ñoolu moom xam na ko si biir wér an mu jot daal ñuy gën a am mbégte suñu mbégte gën di yokk muy gën di yokk la sëñ boo xam daal ni mbiram day gën di yokk mais mu tànk ginnaaw gis nañ ci loolu bu baax a baax mu ne di leen siyaara ba lu bëree bëri nag di leen ñaanal lu bëree bëri daraje Seex Xadim yi wax jërëjëf Serigne Touba saa su ne rek. woon fii ci daaray Kamil ñëw fekk fi suñu mbokk taalibe yi gannaaw bañ ñu waxee jàngat gi nga xamante ne am nañ ko ci liggéeyu sëñ bi ndaxte ku ñun ñëpp xam nañ ni Serigne Touba liggéeyal na réewam waaye liggéey na fii ci biir Touba foog naa ni ku nekk rek dégg nga li ñu wax te li ñu wax daw na yaram dina tax rek képp ki nga xamante ne rek yaa ngi Sénégal nga jàpp li nga xamante ne rek mooy sa diin macha allah muy l'islam ndaxte kii di Serigne Touba liggéeyal na l'islam lool ba ñëpp ñi nga xam ne ba ñëpp ràññee ko waxuma Sénégal rek waaye bitim réew it ràññee nañ ko fa di leen wax ne rek ñun waa Ifada TV ñu ngi taxaw teem rek ngir liggéeyal ki nga xamante ne ni mooy Serigne Touba ci grand magalu Touba bi nga xamante ne dañ ko amal rek muy 18e safar gi di leen wax ngeen di abonné di partage di émettre di bës cloche bi ngir lépp li nga xamante ne rek dina xew biir Touba ngeen jot ci incha allah. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar falaahi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر